mbokk ñu bokkal yàlla ñu ngi fàttaliku ne ñu xam ne li ñoo tuddee nattu maanaam sunna la ci képp koo xam ne nekk nga ci kawnu bi amul benn nit bu nekk ci diggante asamaan ak suuf wala lu fi ne te yàlla du la teg nattu ndax loolu sunna la ci dund kon loolu ñu bàyyi ci xel amul benn nit boo xam ne yaa ngi nekk ci àdduna boo xam ne nattu du la dal ci sa njaboot du la dal ci sa soxna loolu foog ñu ciy bàyyi xel mais lu ñëw rek ñu caalit daal di caalit ba weddi yàlla yan ci yàlla musal kon ñu xam ne àdduna loolu ñoo ànd yàlla wax na ci alquran ne laqad xalaqna al insana fii kabadin ay fii mashaqatin yàlla nee na bi may bind nit ci tabiam dafa bokkoon ci bind bi programme bi soo wàccee ci kaw rek commencé di dund coono ba ngay dugg bàmmeel waaw kon ku bëgg a noppalu ndax du yaa tooñ sa bopp loolooy dëgg képp ku bëgg a noppalu rek yow yaa tooñ sa bopp suñu borom nee na dama leen bind mooñaale leen ak ay coono boo jógee ci lii rek dal ci lii jógee ci lii rek dal ci lii ba ngay faatu kon nag loolu foog ñu di ko yóbbaale xam ne ci dund gi la bokk kon laqad xalaqna al insaan fii kabadin ay fii mashaqatin loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne suñu borom li na bëgg lu feeñ yépp xam na ko yàllaa ngi wax ci alquran ahasiba annaas an yatruku an yaqulu amanna wa hum la yaftunuun yàlla nee na ndax da ngeen defe ne rek dama leen fii bàyyi nii rek te duma leen testé nee na foog ma ne gëm naa yàlla rek wala maa ngay dem jàkka ja wala damaa demoon màkka rek tax ma gëm la nee na déedéet loolu du tax ma gëm la dafa am lu may tege di xool ndax di nga ko nangoom déet soo ko nangoo ma xam ne bokk nga ci ñi nangu soo ko nanguwul ma xam ne julli géeg ya ngay def yëpp tappale la moo tax yàlla wax ci alquran ne wa laqad fatanna allazina min qablihim fa la ya'lamanna allazina sadaqu wa la ya'lamanna alkaazibin mu ne lii naka jekk waxuma yéen mais ñi fi jiitu sax noonu laa doon def nee na dama leen daan teg ay fitna lu ma ca jubli pour bëgg xam ana ñan ñoo dëggu ci dëggu yàlla gi waaye an na ñoon ñooy fenkat yi ñan ñooy tappalekat yi kon baat boobu suñu état yi indi jubal jubbanti mais loolu alquran la fa la ya'lamanna allazina sadaqu wa la ya'lamanna alkaazibin foog am yu xew foog am yu yëngu ko defee am yu feeñ su tartar ñëwee rek am yu feeñ nit sax bala ngaa xam say xarit dëgg-dëgg nga nekk ci jafe-jafe ndax moom nag innaka ala kulli shay'in qadir yàlla nee na lu ma neex laay def te dama am kattan kon mbokk ñu bokkal yàlla maa ngi fàttali sama bopp di leen fàtte ñu xam ne natt yi ñu yàlla di teg nee na tànn la goo xam ne yàlla da koy tànnal ab jullit wa alaamatul xayru lil abd nee na yi tegtal la maanaam signe la buy wane de nit kii kat mu nga jëm ci yàlla moo tax nit su amul nattu du am cër ci yàlla bu la ci kenn nax waaye nag ñu ëpp ci ñun wa asxala kullu minna bi talabi dunya wa gafala alxaafilina an il mawt ñu ëpp ci ñun ñu ngay wut adduna kenn ku ne yaa ngay wut taax mu kawe oto bu rafet jongama ju rafet nangam ak nangam donte loolu lu baax la waaye du raaya bi du objectif bi objectif di rek mooy jubóog yàlla yàlla na yàlla defal ñu loolu mbokk yi bokk jullit yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàtt ñun ñëm ñu xam ne nag inna al mawta garibun ñu xam ne dee jege na boo ko waxee am ku ne ah ñoom jiw la il mu jàpp na moom la ankay garibun lu jege la jege na la jege goo xam ne ñuy bët du ca tege xel mënu ko xalam moo tax dalay bett te nag wa rabbu raqibun kenn ku ne sunu borom la fuglu mu nga daw jëm si ñëw pour jël sa bakkan mais ba tey nit jegagul loolu waqad mada umru wa antum fii tiiril gaflati ñun ñëpp suñu dund jeex na ñun ñëpp kenn ku ne laajal sa bopp commencé fi nga amee juróom-ñaari at ne ca tool yay bay wala nga ne ca géej gi wala nga nekk ci seen koñ di jàng bi nga amee juróom-ñaari at avancé ba ngay am 15 ans avancé ana ñi nga doon àndal xoolal ni leen yàllaat di détaché ñi nga bokkaloon société ñi nga bokkaloon liggéey ñi nga bokkaloon aar ngay dem ba yàgg nga des fi te xalaatoo dara ah li leen fi jëlee dina fi bàyyi de xalaat ci boo ci xalaatee dox bu rafet ngay dox laajal mën nga cee fonte lu mu tuuti fukk yoo xam ne ñu ngi ci bàmmeel te ba tey yaa ngi topp dund gi rek di taxawaalu rek allahumma axfir lana wa li walidayna wa li walidi walidina wa abnaina wa azwajina wa zurriyatina wa ixwanina wa tub alayna ya mawlana innaka anta as-samiul alim